fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. أنت الجليل الذي ساقت جلالته إلى سوانا العدى الدارين يا الله أنت الكريم الذي قد قدت لي كرما دنيا وأخرى مع التبشير يا الله أنت الرقيب الذي بانت صيانته كليتي عن سوى الرضوان يا الله أنت المجيب الذي انقادت بغير عنا إجابة منك لي اخترت يا الله وإنك الواسع الباقي ولي أبدا وسعت توسعة بالعتق يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى السيد الخطيب الأول، يبدو أن من بيننا سودانيين متسللين وشاديين. بلغ تحياتي وأزكى التحية والتقدير والشكر لأهل السودان والتشاد والصومال. bokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen sant tey gërëm bu baax tey jégglu ci yeex gee agsi dafa fa Mbàkke hôpital ba jàkka ju ñu fi doon ubbi di ko julli takkusaan ca lañ jaare ji woon te mag nee na woon ku am xelam jub aw yoonam day dëng donc jégalu bu baax di siyaare mbooloo mi yépp ñi ci di aw góor ak ku jigéen yépp ak fu nu mën a bàyyikoo ak ni ñu mën a bàyyikoo di leen xamal ne tey suñuy kàddu du sori ndax xol bu sedd guy ndax bu dul woon lenn lu dul rekk kenn ku ne ci yéen ma nga fa mu nekk fa nii sëñ bi natt léegi waru gar la woon kenn ku ne ci nun man ak ñii ñu tudd ak ñi ñu tudd ñépp ba ca kilifa yi gën a kawe kenn ku nekk dox ak tànkam fekk kenn ku ne ci yéen fa mu nekk ne la jàpp loxo ne la waaw góor ndax loola kat ku ca nekk noppal na kilifa yi bu baax. sëñ Maxtar Bintaloo ñëwoon na ci sëñ bu mag bi ne ko Mbàkke yan bi te diis na lool mu ne ko noo ko xame mu ne ko lañu wax ne moom la mbëtt waxoon. sëñ moom moo gën a xam na ne mbëtt du wax ñun ñëpp xam nañu mbëtt du wax waaye da koo bëgg a déglu mu ne ko lañu wax ne moom la mbëtt waxoon mooy daa seen ku yenu ñaari naam naan mooy saako yu ndaw bu caat ak beneen mu ne oh kay daram yanu diis na ñu ne ko da nga ma sa yanu loo ci xam mu ne mësuma yanu waaye suñ maam ju tudd nangam ku ma sa yanu lu mel ne moo na ko xañoon ndax moo ko yanu ba noppi ne ko naaj ñu nakk ko sëriñ bi ne ko loo ci namm nag mu ne ko jàpp ci jàppale la ci mu ne ko noo ci bëgg a jàppe mu ne ko su laajee alal ma joxe ko su laajee bakkan ma joxe ko mu ne ko laajuma la ci alal laajuma la ci bakkan yow daal téel ma sa bopp ba bu kenn ñëw ne ma sa waaja mu ne ko ndeke sa waay laa mu ne ko wala fay waxe noonu kon yan bi moom ni ñu ciy jàppe mooy nii ngeen wax rek te di ko def xam naa ne gisantiwuma ak ñépp ndax loolu yàlla rek moo ko man waaye ñi ma ciy gis dalal na sama xel ñi ca des ndax ñi ngi may wax seeni wax kon xol bu sedd guy lañ ci am di sant di leen ñaanal yàlla musal leen te musal ñu ci am ndab akum ndob te def leen aw mag
wu ñu barkeel dañuy wax ne mag mën naa ba cim réew waaye bu dee mag mu jub te jaar fa mu war a jaar su dee mag mu mel neneen nag duñ ko def nen lu may dañ ko war a dugal ci saxaar gi ba mu génn réew mi kon yal na yàlla boole musal ci loola ñi ngi ñaan nag tànk yooyu ñu gën koo jëmale kanam ndax fexe ba duñ la dégg ci lu dul noona lu yomb la ndax nit mën naa nekk ci biir ab ruxam di ketteju la may def ketteju mooy koo xam day defe ne kenn yëgu ko axa kay am na ku koy xool koo xam ne kii du xef du gëmmeentu du waxuma laa nelaw yàlla mi ngi wax ci alquran alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard maa yakunu min najwa thalathatin ginnaaw ay kaa nga fi nekk illa huwa rabi'un wala xamsatin illa sadisuhum wala adna min dalik wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kaanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamah kon boog yoon waa nga noonu rek lu baax moom yonent bi jàngale woon na ko Sëriñ Tuubaa leeral ko albirru ma sakanat ilayhi nafs wa tma'anna ilayhi alqalb lu baax mooy loo xam ne boo koy def doo bañ ko la ca fekk waaye buñ la ca fekkee doo bañ koo ko netti la jëkko waaye safaan ba nag mooy loo xam ne ku koy def du bëgg ku ko gis dana ko nëbb lu mu mën te li muy gën a bañ ci àdduna mooy li sàcc di bañ sàcc moom bañ laajee métier mu yées ci métier yi dañoo wax ne ku ne daa wax mam xam ka doon laaj ne sàcc la yaakaar ne moo ci yées ñu ne ko ax kay mu ne lu tax ku ne wax lam xamaat mu ne moom li tax mu jàpp ne sàcc ci yées sàcc li yàlla gën a bëgg ci jàmm bi la gën a bañ mooy ku ko yëg rek sàcc lu ñu ko mën a def daa fekk ñu yëg ko kon boog nañ xam ne ak ndaw lu gaaw la adduna sax moo gaaw waxuma laa ndaw mi ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane na juróomi yëf yoo xam ne benn bu ci nekk mag dana taseeg moom ndaw dana taseeg moom waaye ndaw moo ko war a gën a déglu moom la sëñ bi way ne awaluha shababu qabla al harami wa mithluhu sihhatu qabla shaq yonent bi def ne maa ngi leen di dénk juróom yoo xam ne mën na dal ku nekk ba ci jiitu mooy ku ne dana jaar ci doon gone ab xale lay jëkka doon ab liir ab xale gone ba yàgg mu dugg ci ak ndaw mooy at yi mu wax ne li ko tàmbalee ci benn fukk jëm ñeent fukk yu yées tuuti ku ca toll na gaaw jëkkanti ndax wéram gii mu am di tëb di dal di kurfañ di tàllal muy tàlli di tàll ab tànk muy tàlli muy wëndeelu waaw nag ma baal waxuma la dégg nga loolu daa am fu muy yem noonu ko nit di ma ne am na lu ko jiitu woon mooy fu muy jëm dañ ko fa yóbbu dañ koy fab suñ dundee tuuti de dana àgg ci dañ koy fab di ko yóbbu fu nekk ndax màggat la kon bi muy man di tàllal muy tàlli na gaaw lu mu war def ko ci lu baax ba ca topp mooy ak wér gu wéree ko taxaman te wér boo gis ma nga jàkkaarloo ak wéré di ca pegg ba ñaata yoon la ñuy seeti nit ku wéré di wala dégg diw daa wéré di dëkkewu ko judduwalewu ko ak wér la ñuy juddoo lu ci ëpp ñi judduwale ak wéré di sax duñu xam ne dañoo wéré di ñu leen taxaw ñoo xam ne dañoo wéré di waaye saa bu nit ki xamee ne wéré di na mi ngi tàmbalee xàmmee foofu itam ku yàlla mayu wér na gaaw balaa ak wéré di dikk mu gaaw def lu mu war a def ñi nga xam ne dañuy yaxantu itam di for dara it nañ gaaw luñ ci may def ci lu baax ñu def ko ndax am ngoo gis ak ñàkk ñoo maase ñoo tolloo ba ca dolli ko mooy dund gi ñu amako si néew da ngay gis ku am téeméeri at ñu di ko yéem waaye ñaamagun téeméeri at ñu di leen ko santalee yàlla nañ seet ba xam ñoom seen dund luñ ci jotagul defal yàlla lu mat di seet la ku ne la am na téeméeri at yow bu mu la yéem xoolal lu mu defal yàlla rek ba mu doonee mu kàllaf ba mu tàmbalee 18 ans ba di ko tàmbalee 18 ba 100 ans ñaata la 82 ans lan la ci defal yàlla lu mu fiy bàyyi lu muy jariñoo ëllëg lu mat di bàyyi xel la kon boog yoon waa nga noonu ay ca leen ñu ànd dox góor-góorlu fas yéene bañ a tooñ te ku leen tooñ ngeen jéggal ko
di muñle tey bañ a gaaw a summi xaftaan wala dara buñ la tegee kàddu yoo xam ne ki la koy wax xam nga ne yow lay wax boo ko geesoo muy moom nee ko non danga juum du man mu ne yow mi lay wax ba joxoñ la ba teg la baaraamam bi nee ko jéggal naa la rek mu jeex ndax nee nañ ki man ñëpp mooy ku xeexut ak kenn su ko defee kon loolu mu tënk àdduna rek àdduna lépp ab defante la ku ci nekk gaawal def la nga war a def rek te bañ a xool lu ñu lay def am na ku Sëñ Abdou Lahad Mbacké doon jox oto mu doylu lool ne ko baax na mu ne ko sooy dem looy dugg mu ne ko su may dem dugg ci oto bu diw wala oto bu diw wala oto bu diw mu ne ko suñu amee yitte nag ne yow te bokk leen fu ngeen jëm diw kaay ma yàlla ci àdduna jëkkante la ne ko loo fi gis li nga gis ci kaw suuf lépp ñax mee ci gën a bari liy sax ci kaw suuf si bu dee ñax mi sax nii mu gàtt mi lépp jur gee koy lekk jur gi ñépp nit ñee leen fas yéene lekk nit ñooñu ñépp suufa leen di lekk ne ko dangay fexe ba lu ne la wut lekk ma lu ne la wut bu ma lekk rek lekkal te bu la ko waxee benn yoon tax yem ca gaawal bala mu laa lekk ndax pexe yum la nekk ci la nekk kon àdduna amul xaar lam ci rek mooy amul xaar loo war a def rek gaaw ca rawati nag lu baax fii bu ñu fiy wax lu baax rek lañ ci jublu su ko defee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp liñ ci bëggoon a wax lépp mënuñu ko wax ndax mbokk yi gisu nañu ci alxuraan ji salawaatu ala nabi yi te muy xasida yi yëpp yal na ko suñu borom nangu jotale yool bi ñu ngi ko doon jumale ci ñoom jullit yëpp te ñun ñi itam ñu ñaan suñu borom ñun ñëpp ñu bokk fi yàgg leen a ñaanal ndax loolu rek lañ leen deseel te ñi fi jóge ñëpp Sëñ Tuubaa bind na ne koo ci woowoon tey ne loo bëgg mooy dellu si waat adduna ba def fi lu baax loolu nag gannaaw mënatuñ ko ñoo fi nekkee li nañ leen cay wutal dara lu ñu fay jariñoo wa arghabul ashya'i lil amwaati radun ila dunya maa alxayaati walaw suwayaatan faqat li yamalu salihatan tanfaahum in qafalu su ko defee nag wér na ne ñoom ñooñee ñu ñaanal dañuy ñaan yàlla ñun ñi ñu yàgg fi yàgg leen a ñaanal te it ñi fi am ay bokk yu leen di ñaanal it dañ koy tiitaru ci kanam ñi nga xam ne amuñu fa ay bokk yu leen di ñaanal wala am nañuy bokk waaye dañ leen di fàtte léeg-léeg mi ngi mel ne ñiy tukki bitim réew tey yónnee lu bari ak ñiy yónnee partout ñiy yónnee partout danañ dem ba tey di lebi ca ñi ñuy yónni lu bari te foofee ñu nekk moom kenn amul kenn ku ci ne la nga yor da nga nankutum mooy loo xam ne da nga ko dar ak say loxo ak say tànk ba noppi muuru teg ca bëgg ko gis ba dara ci ñaan kon boog jéego yu am solo la moom itam ñaan bokk ci jaamu yàlla yu mag yi ndax yàlla ki koy ñaan xam na ne kii nangul ne ko ne moom am na mi ngi fi moo tax mu di ko ñaan li mu koy ñaan moom amu ko waaye moom xam ne lii mu koy ñaan du ko jeexal moom la sëñ bu mag bi waxoon ne la in shakartum la azidannakum ne ngeen ko jànge ñu ne ko noo ñu ko waxee rek lañ koy dégg mu ne da ngeen di wutal yàlla aw lay ba mu leen dollee fekk nettali ma kenn daa am ko doon ngoro gu te ticc lu ne ñu laaj ko muy dem ak a dikk di dem ak a dikk bay xalaata dem di wax li am dëgg-dëgg am na ku ko laajoon amu ca lu ko neex daa ñëw tey dama bëgg am lu leer nañ ci lii may dox nii ba xam dana mën a sotti du mën a sotti ñu woote ne kii mooy dem laaj leen ko ba xam mën naa demam déet mu ne ma bëggatuma mu ne lu leer moo def nangam ak nangam waaye kee moom daa ñëw fi sëriñ bu mag bi boobu mi ngi njareen diis ko boppam diis ko yàlla yaakaar ci sëriñ bi ne ko lu koy yéwénal mu wax ko mu dugg jox ko mu dem dellusiwaat ca kanam ànd ak kooke ak doomam ju ndaw di sant si bi mu ñëwee ne ko maa ngi sant bu baax ca loola mu jógaat delluwaat joxaat ko mu ne maa ngi dollee sant mu dellu jógaat si ma sàmm ne ko jógal mu ñëw ne anamu
suñ Masamba ne ko noo ko ne na jóg dem ndax fii mi ngi koy wax nga di ngay def li ngay def te moom moo gën a xam fa mu nekk waaye tànk dem ak dikk yi la xeebul loolu tam am njàngata ngi fi mu ne la in shakartum la azidannakum lu ngeen ca yër mu ñu ne ko noo ko wax mu ne yàlla daf ne dee leen ko wutal lay wum leen dollee mooy ñaan gi ak cant gi kon boog jéego yu am solo la yoo xam ne yàlla na ko yàlla nangu dégg na ko yàlla na ko nangu te fay leen tuyaa bay te jotale ca ñooña te ñoom it seen njaboot yàgg fi ba àggale leen seen yéene bokk yi nga wax it kenn ku ci nekk bi mu ko yégee di ko tàmbalee si Mor Seck ñoom ñii ak suñ Jaajo Jóob ak suñ Ndoy ñoom ak suñ Sax Ñang Xaadim Ñang saa su nekk ñu ne ma kañ la bis ba maanaam lañ jàppoon suñ ko bàyyiwul buñ tam xaritee bu gaa yi reeree ba bët set la waaw bu ñu reeree ba noppi la ba bët set ak jàmm ku ne yàkkamti woon na ko di ko yàkkawli ko may samay tànk li tax mu xaw a yeex yàkkamti wu mu woon a gaaw a agsi ndax bëgguma woon mu gaaw a jaax waaw loolu moom na ko ñëpp xam moom na ko ñëpp yóbbaale xam naa ne la sëñ Cheikh Mbacke moom suñu Saliou waxoon yal na ko yàlla yërëm te jégal ko ne daa wax ak ñam yi wax ba yàgg ma ne néeguma tàggu gi loolu itam ma àbb ko waaw man ko koy àbb waaye nag yal nañu yàlla wane la waat ci jàmm te kenn ku ci nekk delluwaat ci jàmm fekk fa jàmm te kenn ku ci nekk buy dellusiwaat déwén nit mu yëg ci boppam ak wér ak man akuk tal akuk yokk te suñ pas-pas yokk suñ gëm yokk suñu nangoo jëfe ndigal yàlla yi yokk waaw su ma kiw daal loolu laa si bëggoon a wax xol bi set bu yi waaw xamatuma looy wax waaw kenn ku ne su ma ko xoolee rek li ma yëg day damay xam ne kii bàyyi na lu bare te gàtt xelit Sëriñ Tuubaa waxoon na ne mi ngi tàmbalee yam ci loolu waaye dafa nga yor ay lex ne dama ko yeewoo rek waaye loolu waaye defal da nga war a sant kon noo ngi leen sant di leen gërëm bokk yi leen nekkal Tuubaa yi nga xam ne ñoom la ëpp lu may gis itam wax naa ko léegi sama xel dal na ci ñi ma gisul ndax ñoom maa ngi leen di gis lu bari am na si ñoo xam ne fee ma dëkk lañ dëkk bis bu set danaa leen gis waaye nag dama leen di bañ a santagoon waaye nañ gën a góorgóorlu ndax gisaguma leen ci loo xam ne dama naa leen teet loolu la it laa yaakaar la fa laan mooy la fa laraaf laa yaakaar waaw ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax di leen jottali cant ak ngërëmul Sëñ Muntaxa ak Sëñ Ëboom Sëñ Fallu ak Sëñ Abdou Fatah mii nga xam ne moom la yàlla toog dëkk bi ñu nekk ci loxoom yëgaluma leen ko nag waaye bu ñu ko yëgee itam duñ ma weddi ci ne ñoom laa fi toogal waaw Sëñ Cheikh Awa Balla mi nga tudd fii itam day sunu mbokk ci wàll gépp mbokk ci pas-pas mbokk ci deret mbokk ci lépp ci démb ak démb ki démb ak tey ak lépp yàlla mayaat ñu dend nii ñu dend da nga xam ne boo génnee ci buntu kër bi ci buntu kër bi ngay dend moom it ku rafetal dëkkandoom la laata muy xool dara may nañ ci boppam loo xam ne it bu ma ne woon biir këram lañ koy defee wala na am ñu fa demee xam naa ne mi ngi ko doon déglu ba xam dana am ñu fa yóbbu ñu dal fa am déet waaye xel day fattu waaye nag weesoo gut waaw maa ngi leen di seet daal suñu cant ci moom ku ñu doy loola am na bis ñu ànd muy dawal wata ñii daw ba yàgg ma ne ko jàddal mu daal ni wël bit te seen teg ab takkatar bu fa taxaw foofu kenn waru faa jàdd mu taxaw loo ko mu taxaw mu ne ko xanaa xamu ne fii de su fi jàdde mu ne kii ma àndal moo ne ma jàddal te lu mu ne ma def ko danaa ko def far kooka di taalibeem moom ci bopp daan gaa yi ñëw leen man kat la ma doon wax bàyyi naa ko maa ngi ci leneen léegi waaw loolu tam na ngeen xam ne dëkk gu rafet lañ dëkk waaw asalaamaaleykum waaw soxna yi itam fàttewuma leen woon dama leen a bëggoon a seetaantal na ma ko defoon daaw rek waaw xam naa ne moom ñoom la suñ Muntaxa waxoon ci suñ mbokki busu yi rek ba mu waxee ba ak si suñ mbokki busu yi dana ñoom alhamdulilah rabbil alamin waaw ñoom lu mas a yëngu ci kaw ci diine rek jigéen ko ca ràññe ko la ndax ci lu wér ki nga xam ne moom lañ jëkk a sàkkal pexe jële ko ci kaw suuf si ci diine
ci ak way ku jigéen la te jaraloon na ko ko bi ñu liggéey jumaay Tuubaa ji Sëñ Fallu mas naa xool ci penc bi mu yàgg mu ne ah jigéen ñi daa mel ni ñoo mën góor ñi waaye wala góor ëllëg si bi lu ñu liggéey jox leen ko waaw loolu tam daa mel ne waaw xel mi ngi ciy bëgg àgg waaw ñu jàmbare lañ saa bu ñu masaan def bisaa bi tooy na daal jigéen ju nekk day fëkk pool li ñuy bañee ku ne da ko amoon denc ko ci aroon la ñu jàmbare woon ne xam nañ ci koo xam ne kii wax nañ ne bi saxaar gi ñëwagul gaar bu ndaw nekk gaar bu mag danaan yanu ñaari saakoy ciment lu mat ñaari kilomètre genn wàll di dukki te day dem ak ñëw ba ciment bay jeex rek tudd soxna Fat Njaay Yàlla mbokkum suñu mbakk mi suñ waaw maam la suñu mbakk mi nga def waaw kon jigéen moom xam ku wax itam da ngay jëmagut si ñoom rek waaye mënuñoo dem kenn du dem ñu des bokk laa bëgg a wax rek yàlla na leen yàlla may seen yéene kenn ku ci nekk la yéene moo ko xam xawma lu mu doon waaye lu baax lay doon damay bañ a lim di fàtte loo xam ne ëpp naa fàtte waaye kenn ku ci nekk la tax muy kër yi yàlla na ko suñu borom dajale lu koy njortam di góor nag di jigéen ñi ci amagut ay fuñ dugg it gaa yaa ngi nii nañ tàmbalee ci muusitu waaye ci janaxitu waaye ba muy àgg waaw buñ demee ba nga xam ne ñi war a am nañ ci nag muus des wala janax des na ñu seet feneen yeneen janax wala yeneen muus asalaamaaleykum wa rahmatullah tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko